sant di leen gërëm ci wuy ci ngeen wuy ci ndaje mi nga xam ne Pastef la ndax jot amut te ni ngeen wuy ci mooy nga xam jot amut te xam ne ni ngeen wuy ci nu Pastef la kon ñu ngi leen sant bu baax di leen ci gërëm di jot li kàddu yu soññee yi ñuy soññee loote xam naa ñoo sañ te bañ waaye daqees nanu ko kon li ñu soññee mooy li nu bokk nun ñëpp te mun nu ko séddoo te ke mënu ko bàyyi morom ja nu fonkaat ko fonkin woo xam ne dañuy fexe ba mu continuer ndax kat sos dara mu am fukki at ak juróom-ñett di dox ci jamono ji Sénégal gi yombut te yàlla defal nanu ko jamee bii te it nun ñi ci nekk xañ na xeeb nañ doxin waaye mi ngi dox ndax bu ñu xoolee résultat yi at mu ne mu am résultat mi ngi kanam la ñëw dellul gannaaw ndax ñi ci nekkoon te gëmoon ko te yàlla taxoon ñu nekk ci arrière yu benn yoon te it képp ku ci bokk bu ngeen ko seetloo ku ci bokkoon te bàyyi la tax mu bàyyi ci moom la waaye du jamee bi ndax jamee bi li mu digg war a nit ñi lépp mi ngi koy def kon nag ku ñu gis mu bokkoon ci ba yàgg mu jekki-jekki ne banaa la tax mu bàyyi bu ngeen ko càmbaree ca moom la waaye du jamee bi ndax kenn amut jën tuuma joo mën a teg ci règlement intérieur bi ñu tëralu at mu ne ni nga ko waxee at mu ne la ñu koy doxalee ba ca at ma dellusiwaat kon noo ngi sant yàlla bu baax di ñaan na ñu gën koo fonk li ñu ko war a gën a fonk mooy lii ba ñu koy taxawal boobu gënoon naa metti ndax lu waaye ñu doon tëral dañ doon wax mënut a nekk xalaatee su ko ñu dem ba mu yàgg ki fi nekk Sëñ Tuubaa da indi ay xalaat mu dëppoo suñu yooyu kon nag loolu ak cant la loolu dong jar na la nga jamee bi mu bañ a tas fonk gi nga ko war a fonkit mooy lu mel nii nga def ko diir bi nga ko def te liñ ciy tere lépp lu yàlla tere ak yonente bi Sëñ Tuubaa yi ci des yan tere yi nga xam ne ñenn ñi dañuy jéem a wax naan nekku ci diine yooyu nit boo bëggee mu àgg fenn fi lam jub nga koy tere balaa àgg ca fa mu jëm waaye boobu àggee ba fa mu jëm dootu am njëriñ kon jamee bi mel na ne doxin bi noonu ñu ci nekk xamuñu ko waaye boo ko càmbaree ba ci biir résultat bi ñu am dong yombut ndax mbooloo mi ni nga dajale ko ngir yàlla ak bokk ak bëgg a ànd ci ndigal yàlla yi ak wayefal sunu dund wàññi pomeeg yooyu famille bu ko man maanaam mbokk gu ko man bariwut te noonu def na ko fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne mi ngi dox kon nag ku ci bokk na nga xam ne lii nga bokk mbir la moo xam ne mbir muy dox la te dañoo fas yéene muy dox ba day tukki te it na ma ko wax njaal benn ga rek képp ku ngeen gis moo xam mu dem ba ci biir mu bàyyi la ko tax a bàyyi boo ko càmbaree ca moom la waaye du ci jiitu jamee bi du jamee bi du ci règlement bi ndax amul lu ñuy def ci roq amul lu ñuy waxtaane ñaar ak ñaar lu ñuy wax lu ci mbooloo la ñu koy waxee ba tënku ci këyit ñu ko yor sàmm loola ba weeru at ma delsi ren jii ñuy waxaatam lépp loo xam ne defaat nañ ko ci mbooloo mee ko tënk ba ne ko nañ ko ci def boobaa ñu ko yor tu ko saytu kon mbir muy tege ci yoon la te mi ngi am résultat 100% te yu waaye ak 80% war na am nañ ko. yàlla suñu jotaay bi yàlla na ci yàlla def barke defal na ko ay ati at ba lu nu ci bëgg a def ci lu baax yàlla dimbali nu ci lu ci waay juum ba def ko ci lu dul noonu yàlla jégal ko yàlla na nu yàlla boole dimbali la ca des nag mooy comme fii baara daaneele rek affaire bi moom daanaka léegi ñëpp min nañ ko ginnaaw min nañ ko nag daanaka wax ju bari ji daanaka jërëtu ko ci kenn ku ne na xam ne bu kenn ku ne jàppee ne moom bu fekkee yëf yi baax na moo ko baaxal bu baaxut moo ko yàq lépp dana baax nanu ànd nekk benn boole xalaat yi boole jëf yi boole doole yi boole kattan yi liggéey la ko yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa loolu nag
li nu koy may mooy fondation moom am nan ko li ci des sunu taxawaaya buñ jaaree fi mag ñi jaaroon li nu bëgg daanu ko am waxtu wu nu ko teggee daal di échec kon nag nan ñëpp nan maase xam ne famille ñi sant Jeng ak ñi soqee ci ñi sant Jeng ñëpp li ñu li ñëpp bàkke nan ko xooyoo mooy nangu kilifa kon nag nan fexe ba sunu xëy di nangu kilifa sunu ngont di nangu kilifa sunu tëdd di nangu kilifa la ca des itam nañuy seetaante ci biir nit ñi ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne nii la ñu war a man mënuñu ko te mënuñu ko wax nit bu fekkee yéen a bokk menn maam mu des gor nga des gor mu dib taalibe nga dib taalibe muy liggéey ngay liggéey yàlla dimbali la te na nga jàkkoo sa mbir jëkkowu ko mbiram yaa ko war di nemmi ko ba xam kii nii mu jëkkoo mbiram lu ko waral bu ko defee lu ci waay man ci def ci ndimmal mu def ko baax na lool ànd bi lool baax na moom kenn ñëpp a ko bëgg waaye ndimbal li moom des na ndax ndimbal li ni ma gisee ndimbal li moom kuy bëgg a dee doo ngeen di dimbali loolu nag du ndimbal nit dana nekk ci biir këram ñàkk fa jànkoonte goo xam ne te yorul benn wopp kooka ku mat a dimbali la bu kooka nag bu amee ñi ko war a dimbali dañ ko war a xam te jàppale ko ca ndax kaay leen dimbali ma moom ku aggut ci yelwaani doo ko def kon nag nan fexe ba di nemmikoonte koñ bu ne am na ñu fa dëkk te ñu dëkk kóod waaye dëkkal ko ab koñ xam nga leen ci moom bu matee dimbali nga dimbali ko dimbali nag du fab sab xaalis jox ko rek da nga koy dimbali sam xel dimbali ko ci sa xalaat dimbali ko ci nit boo defee ndii am lii waaye bu fekkee da ngaa toog ba bëgg a dégg mu ne la dimbali ma doo ko dimbali mbaa boo koy dimbali du ko dimbali koo moom loolu nañ ci bàyyi sunu xel bu baax ndax mag ñi ni ñu daa def ku dëkk mbaam jigaan ku ne lii sa yitte boo ñëwee ci Abdou Ngoné boo ko waxee ñim ko war a wax ñëpp na leen ko wax ñu dimbali ko te bu ñu ko dimbalee ba déwén dootu soxla ndimbal bu dee danki ku dem ci maam Mor Xayta noonu lay def bu dee ca bay laa ku ñëw ci maam lay jëng noonu lay def ba ci maam Mbay Xayta ñoom ak ñooñ ñëpp kenn koo ci mas a gis diis ko sa ndimbal dana fexe ba dimbali la ndimbal lu mat te kenn du ci amu yoon noonu nag bala nu ne na dimbali nit dafa ñëw jooy bët yu xonq coy ne dimbali leen ma loola nag du ndimbal ku wopp nga seeti ko nag moom ma ni sañee su koo bañ waaye nit dana soxla ndimbal loo xam ne nii ka nekk ca hôpital ba soxla wu ko ndax ki nekk ci hôpital bi moom ñëpp xam nañ daañu ko seet si ku ne man caa def sa yëf waaye ki nga xam ne ma nga ca këram xëy fanaanoo ak njabootam te xëyut am lenn lu mu leen jox kooka de kuy dimbali jullit boo ko gisee war nga koo dimbali loola nag sunu association bii war na koo man dañ koo taxawu nañ ko war a taxawoo waaye bu ñu ko taxawoo nañ ko war a taxawoo famille bii nu nekk ku tumuranke du ci ne ndax ñi fi tumuranke ñi fi am wërsëgu kopp dañoo xoolante wut dégloonte wunu waaye buñ dégloonte xoolante liñ bëgg lépp daana ko am kon nag nañ ci def suñu yitte def ci suñu xalaat fas yéene lépp loo xam ne nii mi ngi ay aju ci bokk gi ñu war caa jàpp ñu jàpp ci nañ ci war a jàppe te bañ a jàppe kéem a gën a jege wala këleem a gën a jege bokk gi genn bokk la ñu bokk menn maam gënaate amu ci sutaate amu ci ndimbalal yàlla moo fi am ndimbalal yàlla nag bu la ko yàlla dimbalee ki nga xam ne ni yéen a bokk lépp da nga ko cay jàppale sa kem kàttan loolu daal laa ci amoon lu ma ciy wax na ngeen ma jéggal te xam ne lu baax rek laa ci bëgg noonu ñëpp nan maase fas yéene rek lépp jëm ci kanam gi nag mooy nun ñii nag da ci am ñoo xam ne nii li ñu bëgg itam neexul a def bokk ceeb jam ye ñu de di ceeb laa junni parum at nangu woo caa jox sa benn dërëm wéradi wala sa doom wéradi wala sa rakk wéradi ngay na ma jam ye bi dimbali bu kenn joxewul dërëm lu jam ye bi dindilee jam ye bi du am dara
liñ fi dajale dong moo fi ne kon nag noonu ñëpp nañ maase képp koo xam ne nii warugar wi nga ci war a am nga di ko def. social bi gën leen cee dox ndax social moo yor mbooloo mi de mbooloom social la ko tax a jóg dégg nga ay meesa ki ay leen taxu koo jóg social bee ko tax a jóg dimbalante ci biir famille bi moo ko tax a jóg kon loola lu leen wax lu ne war ngeen ko saa jiital muy loo xam ne lépp loo xam ne lu ñu laajte lu jëm ci biir famille bi kenn ku ci nekk la nga ca war a joxe nga yëkkati ko joxe ko ngir yàlla ak bokk ndax léeg-léeg nit dana am yitte joo xam ne maanaam du ca man dara te loolee bokk yi bu ca kenn ku ne dugalee sa loxo lam ca bëggoon mu am ko waaye nag am na ñoo xam ne fii laaj yi ñu mujj a laaj ba fi mu ne nii wala yéen xaasim joxewuñ ci benn dërëm te bari xaalis lañ def nag boole ci am na ñoo xam ne war barke borom Tuubaa joxewuñ ci benn dërëm te fii ne boo doon wax ak ñoom daanaka da nga naan liñ ci def lépp ñoo koy def te da cee bari ci gone yi rawatina yéen xale yi gone yi nga xam ne ñooy seeni doom dëgg la jàmbaar lañ ndax heure boo xamante ne bi social bi am na luñ soxla su ma ko waxee am dim tafa ndogal toujours dana laaj ba yëkkati lu am solo joxe waaye loolu ngeen gën koo pasteefu gën cee dolli gën cee baral seeni loxo ndax xamal ne kat fii ne kat li coow li bari yéenee mbooloo mi ndax seeni bàyyi defatuñ dara mbooleem yéen ñoo ñi nga xam ne yéen a ànd amu ci koo xam ne daanaka sa bàyyi ngi def dara kon la nga xam ne maanaam mooy li nga xam ne li war a def ci bokk gi di ko dimbalante ci bokk gi yéen kenn war leen caa ëppale kenn war leen caa gën a dox dégg nga ndax fi mu ne tey ni ma ko mën a expliquer tey bu ñu waxee tey ko wéré di ñu lañ ko war a dimbali yéen ko ne yéen war a takku kenn ku ne yëkkati lu am solo ngeen ñu boole ko li mag ni joxe bu ko mu mën a am solo yëkkati ko joxe ko dëgg la am na sax social yoo xam ne ñëw na fi yoo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp jàmbaar lañ rawatina ko ne nekk ca réew ma ñi ngi sant ñëpp waaye nag man daal loolu laa bëgg ngeen gën cee kiiwaat ba nga xam ne képp koo xam ne maanaam social bi tuddat nañ ko ñu war a dimbali léegi la nga ca man nga def ko te yàlla dong tax nag na yàlla dong tax lu waay def te yàlla taxul jërul def na suñ borom tax nga di ko def akuk bokk suñ borom a lay fay akuk bokk ak bokk lépp lu ci waay def te bokk gi rek tax ngir yàlla ak suñ borom la leer na nga fayeeku waaye nag lépp loo xam ne li ñu wax ci bokk di ko ca def te du ko ca def sa alal wala nga yor saw làmmiñ di ca wax lu koy yàq amul njariñ ak bokk dañ koy defar ak bokk dañ koy doxalante dañ koy jëflante dañuy dimbalante ànd bi dimbalante la waaye du ànd ay tere ay mees ak ay tere yi leneen taxu koo jóg dimbalante ci bokk gi ko tax a jóg kon nag li ko tax a jóg dinañ ci dox social bi dinañ ci dox social bi moo yore kii bi mbooloo mi social la ko tax a jóg leneen taxu koo jóg leen social waaye fa la aw xew ak yi wala fa loolu taxu koo jóg li ko tax a jóg mooy mbokk mu ci am ay jafe-jafe mbokk yi mën na dajaloo dimbali la nga xam ne moom nga yitte da nga am ñu mën caay taxaw dimbali ca loolee mën a loolee ci fàtte yitte jooju mën a faju moo tax ñuy wax mbooloo mi waaye ilimaan am na xew bu mu def lii amul njariñ bu ilimaan feebaree buñ ko waree dimbali nañ ko dimbali lu mën a fajoo moo am njariñ waaye fal saa koy amul benn njariñ dégg nga xew ko def koy da koo man xew ko mënul du ko def koo dégg maan xewam war da koo man waaye ku yërul loo ngéntee doo sama ngénte kenn du ko coow ku yërul loo ciital sa ciit kenn du ko yëg loolu rek la kon ni ngeen gën a posté faat ci social bi di dimbalante te yàlla tax day leen dimbalante te yàlla tax loolu dong nga tax mag ñi fi newoon day loolu ci loolu dong lañ doon dox li tax ma da ko wax léegi ñi nga xam ne ñooy seen i maam ñi nga xam ne ñoom meññ seen i waajur ci yooyu dong lañ doon dox dégg nga ndax boo gisee maam Malick mun ma tudde wax nañ ne ba sama baay ñëwee dank fekk ko fa yor na ko weer ba weeru del si ba dugub ñor bis bu ne waa këram ci sàqu maam Malick la ñuy lekk loolu fi ne tey amul kenn koy defal ci yéen ñi ngeen bokkal baay kenn du koy defal kenn amul ci kenn koy defal kenn te loolu jëm sëñ daa taxoon ba ko sëñ bi yebalee mu fekk ko fa moom demee moo ko yor ba dugub ñor lu waa këram lekk ci këram la ko jëlee loolee kon ngeen war koo bàyyi xel war caa dox
te xam ne loolu rek a am njariñ. di soññee rek comme ni ñu ma ko sante muy soññ gone yi ndax lu nit di taxawal ci àdduna te gone yi nekku ànduñu ca ba gone yi doxuñu ca lu mën a doon loola luy naxas lay doon kon ñu ngi soññ gone yi ci liggéey bii ak yeneen liggéey yi mel ne moom yoo xamante ne bii ko mag ñi sos lépp ñun gone yi ñoo tax ñu di ko ñu bëgg ñu jaar ci yoon ak bëgg ñu ànd moo tax ñu diñu ci kii ndax ñoom wéy nañ kon ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci dugg àdduna war a teete ñeneen kon li ñuy xiirtal nañ ci def suñu yitte jéem di ci jéem di ko bëgg di ci jéem te it ni ma koy faral di waxee bari na ci gone yoo xamante ne bii seen yeneen yitte yëpp ñu ngi koy def waaye yitte yu mel nii seeni way jur leen ci ñoddi di leen tegal di leen forcer te nit ki lépp loo xam maa ngi ciy dund te forcer doo nga ko ca bàyyi ka koy forcer bu ko gisul dur ci dox kon gone yi seen jëmi bopp nañ jéem a bëgg lii ñu leen di xiirtal te xam ne seen njariñ képp la ndax ñii nga xamante ne bii ñoo ñuy soññi nii li ëpp ci li leen waroon a def nañ ko ba toll ci wàcc koo xamante ne wàcc nga ci sa lépp kon loo nekkati ci di ca dox ña ngay teete ñoo tax nga nekk ca kon na ko gone yi jéem a dox ci liggéey bu baax a baax di soññewaat it ci liggéey bi nga xamante ne toujours buñ dajee dañ wax ne liggéey bi daanaka ñaari ci loxoom ñaari nit da nekk loolu it waxoon nañ ko ci réunion yi jàll liy saafara si mooy kilifa yi kenn ku ne am nga ak njaboot kenn ku ne tànnal ci sa njaboot ña nga jàpp ne boo leen ko sarte ñu dox ca nga sarte leen ci jox leen diggal ñu dox ca ndax bu lu mën a doon gone yi bu leen bàyyee rek ci ne ku koy aw dara du dox kenn ku ci ne na nga xooj sa njaboot ña nga jàpp ne boo leen ca mën nañ ko nga tànn ca kenn baa ñaar su ko defee jox leen ndigal carrément nga xam ne da nga leen jox ndigalu dox ca ñu jéem caa xam jéem caa saytu bu ñu ko defee jàpp naa ne loxo yi niiw yi nga xam ne moom la ñuy jàmbat defe naa ne loolu dana dañ. soññe bi moom nu gën a góorgóorlu gën a takkuwaat ci li nga xam ne bi moo na fi di dajale muy jàmm bi nga xamante ne bi bañ ko sosee léegi yàgg na waaye nag sart yi nga xam ne moom lañ ci waxoon ni ñu ko doon waxee woon ak nañ ko jël beewoon tàmbalee ni ko lu baree bari moom suut na ci lu baree bari ndax lii day man wax dëgg yàlla yaakaar naa ne ba ma ci gëjee ñëw bu fekkee def nañ ko fi it man yëguma ko mbaa ñëwuma ca yaakaar naa ne ci kër Ndiaye Abdourahmane laa ci mujjee ñëwee moo tax kon bu fekkee defaat nañ ko fi itam man yëguma waxuñu ma it xawma ko mbaa boog buñ ko waxee yëguma ko daal jàppee yëguma ko ñëwuma ci maa ngi ci doole ñëwaat te loolu lépp taxul woon man mosuma cee jóg ba daanaa sax wax na maanaam jamono bi damaa ne dañ koo bàyyi ndax dama cee déggatul benn Noël xam naa ne xëy na liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyal soxna si jël na ci lu bari ndax ñooy soxna si moom jël nañ ci lu bari xam naa man foofu laa jàpp ne xëy na moo ko taxawal waaye nag jàpp mu ne dañ koo bàyyi waaye nag jàppoon naa ne maa yaakaar ne rek loolu la moo taxoon xëy na ni ñu ci waroon doxewuñu ci sart yi nga xam moom lañ ci digle woon nag yu bari moom wax dëgg yàlla fi mu toll boo ko xoolee daa mel ne mees daal moom doon na li nga xamante ne bii moom sax gi bàyyi gi sax na waaye yi ci des yëpp day li ci ëpp mi ngi fii dox ba tey moom te loolu noo ko seetaloon suñu bopp xalaatoon ne moo gën ba dogaloon ko suñu njaboot mun wax ne ñu soññewaat ci loolu gën a góorgóorluwaat ci loolu seetaat njaboot gi di leen nemmiku koo xamante ne bii yaa ngi ciy def loo xam ne bokkut la nga xamante ne moom lañ defoon lañ waxoon ñu xamal ne lii waxuñu ko woon bàyyi nañu nag itam daanaka maanaam fi ñu toll diggante leen li ñu doon wax ci yebbi yeeg yi ñu doon joxe ci xew yeeg yooyu yëpp moom delluwaat na fa mu dellu woon daa mel sax fii la gën a metti fi ñu toll nii yooyu itam ba tey bëggoon naa ñu gën koo dëggalaat gën koo soññewaat gën koo wéralaat ndax lu baax moom ku ko bëgg ba xalaat ko ba wax ko mbooloo mi ñëpp dégg ko sa kéemtalaay kàttan war nga ciy dox sa kéemtalaay kàttan ndax loolu defe naa ne mooy li gën ba tax na man foofu daal la sama kàddu jëmoon. noo leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp di leen sant
di leen gërëm di leen baalu àq tey baal àq te di leen baal àq wax ji moom day mel ne ñu njëkk a wax dañ ko wax ba daanaka xanaa da ngay baamtu li ñu waxoon rek wala nga doo daanaka doo xam fooy jaar ndax soññee bi ni ko tafa ndogal waxee dara desu ci li ci des ci wax ji moom it mooy nañ dollee góorgóorlu rek te gën a boolewaat xol yi gën a am yitte ci saytu foofu waay nekk ña fa féete fexe ba lu fa xew ñu mën koo yëg luñ ci yëgle ko fa mu war a àgg mu àgg fa lañ ci war a def ñu def ko loolu mooy tax mu sotti noo ngi leen di sant di leen gërëm teg yeeg li ñuy dajale moom mooy doxal liggéey bi moo tax moo war a jiitu waaye jàmbaar lañ ci lool ci góorgóorlu jàmbaar lañ ci ñu ngi ci góorgóorlu noo ngi leen di sant di leen gërëm wax ji daanaka dañoo wax li ci doon farata ji lépp gaa yi wax nañ ko loolu rek moom la ñu ngi leen di sant jigéen ñi ñoom it am nañ pas-pas ci seen taxawaay ndax mën naa ne lu ñuy laaj lu ne daanaka boo ko dee xool ñoo ci mën góor ñi kon nag loolu seen taxawaay la ak seen pas-pas gone yi itam jàmbaar lañ nañ leen gën a teg ci wu yoon gën leen a wan fu ñuy jaar ba lii nga xam ne moom la ñuy doxal ñu mën koo doxal ndax lii nga xam ne moom lañ yor mu rëdd wuñ ñu rëddaloon nu ciy jaar mag ñu ko rëddoon ñooñu ñoom seen jaan wàcc na ndax lañ waroon def lépp def nañ ko ba tax lii ñu jéem a def ak di ko fexe ñoom ñooñu ñoo ko won ba noppi digal nu ko ba noppi ñaan suñu borom ba suñu borom may leen njaboot gu mel ne gii ñu yor dañ koy ñaan ba mu nangu ba tax ñu am ko kon nag nun ñi nga xam ne noo ne ci bunt bi nan ñaan ba loolee mag ñi amoon ci seenu njaboot nu itam nu mën ko am ci sunu njaboot bu ëllëgee ñu teg ko ci yeneen loxo ñooñu itam dem ba àgg fii nu àgg ñu mën a doxal lii ñuy doxal ci ni ñu ko bëggee doxal ko ci bokk gi doxal ko ci diine yi doxal ko ci suñu digg ak sëriñ bi waaw te yooyu rek a fi nekk mooy bokk gi ak sa diine ak sa digganteeg sëriñ bi nañ ko fonk bu baax fonk ndigal yi moo tax mooy tati ko tere yi di ci dox di ci jaarale njaboot gi loolu daal daanaka wax ji foofu laa koy tënk ñu ngi leen di gërëm di leen sant leen am nag yombut nañ ko fonk bu baax téye ko nañ ko téye suñ fukki loxo waaw ndax yombut mbooloo moo xam ne dañoo bokk góor ak jigéen boo ko toppoo amu ci kenn koo xam ne la morom ji bokk ak morom ji moom la bokk ak moom ca góor ña ba ca jigéen ña loolu mag ñi nos boobu nos liggéey bu rëy la boo xam ne si du liggéey caaxaan loolee nag ba tey jógu fi nan ko wiyeel rek muy ki càmmiñam dimbali te wuñ ko de dañ ne ñu di ko wax ci ab géew lañ tere loolu lañ tere waaye terewuñ koy nit càmmiñam dimbali ko ci xew loolu moom jëmee bu terewu ko waaye la muy tere nag mooy nga dem ci géew ba di ko waxaat loolu lañ tere kon loolu ñu ngi koy gën a leeral bu baax mbokki soxna yi nga xam ne dañoo jàpp ne dañ koo tere wuñ ko waaye di nekk di ko waxaat loolu lañuy tere mbirum salon bi nee nañ ko gën a leeral ndax dafa mel ne nit ñi defarootuñ ci kër yi ci salon yi ñuy defaroo kon loolu ñu koy gën a leeralaat bu baax jamee bi lam tënkoon ci loolu soppiwu ko képp koo xam ne day defaroo na defaroo ci kër yi ko gën a jege loolu mooy sàkku jamee waaye nag di dem salon moom loolu jamee bi musu ko nangu te bu fi ne da koy tere kon loolu it ñu ngi koy gën a leeralaat bu baax ba tey ci wàllu sàrt yi la bokk li ci des it mooy liñ mujje woon muy fayul alamaan mu ne du ma fay loolu moom liñ ci tënkoon ba fi ne loolu lañ ci tënk lii ngeen tënk waaye d'accord ma ci suñ ko defee du ñu fay war moo fay loolu koy def ku nekk sart bi lim tënk mooy nañ la fayu ñu war a wax ak yow plantaane nag su waree jaxale ko yoon moom loolu mooy li nga xam ne mooy li ci
jam yi tënk kon yooyu lay ne woon nañ ko gën a leerlaat bu baax ndax dafa mel ne dafa desee leer ci ñenn ñi kon dañuy daal di jox bàyyi muuru ko defee moom mu waaw bàyyi ci àndee daa amoon yéene teew ci réunion bi mu yóbbante kàddu léegi ne daa am gàllankoor ba mënta ñëw waaye amoon na yéene ànd ak ñun liggéey bi fi mu toll def bi ñu ko bàyyi xel ci waxukaay bi waaye nee na daal ñu ngeen di gën a dénk boppam ci liggéey bi xam ne fépp fu ngeen teg seen tànk teg na ci tànk moom it parce que yéene ànd ak yéen ba faaw moo ko njabootam foofu la nekk ci liggéey bi nee na nañ ko gën a fonk bu baax nag ndax nee na moom dugg ànd bi na ànd bi am rek bu bokk yi àndee ñëpp doon benn am na li mu bëgg kon nag nee nañ gën a góorgóorlu ci ànd bi da bañ a xeeb liñ ci am loolu mi ngi koy dégg ñëpp bëggoon naa teew lool nag waaye gàllankoor yooyu moo tax. mu mel na nag daaw xaalisu jamee bi toll na ci 1,576,300 1,576,300 moo fi nekkoon daaw ren jii dimbali nañ ci fukki nit ak ñett fukki nit yi ak ñett juróom-ñett ñëpp ay soxna lañ juróom yi ñoo di ay góor loolu lim bi toll na ci 420,000 420,000 moom mooy frais ren yi boo ko moyee ci 1,576,300 mu des 1,156,300 loolu mooy li fi nekk ci xaalis bi ginnaaw bi frais yi génnee léegi nag mu mel ne xaalisu ren bi duggagul xaalisu ren bi ci liñ ci jot a tënk nii rek ndax am na yu duggaat yoo xam ne si lii biñ koy bind maanaam liñ jotaat léegi bokku ci am nañ 130 personnes yoo xam ne ay soxna lañ seen xaalis mi ngi toll ci 130,000 góor ñi am nañ ci 84 personnes seen xaalis toll ci 420,000 tegu waa bitim réew toll na ci 42 personnes mu nekk 410 euros mu nekk 265,000 biñ ko wecc ko soo boolee 130,000 ak 420,000 ak 265,000 mu jox la 815,000 loolu versé nañ ko léegi bàyyi tafandogal mi trésorier bi soo boolee kon 815,000 yi fi nekkoon yi ñu versé nii léegi nii ak 1,156,300 moo fi desoon ginnaaw bi ñu génnee frais bi soo boolee nag ñaari xaalis yooyu mi ngi lay jox 1,971,300 million ak téeméeri junni ak juróom-ñeent fukki junni ak ñeent ak ñaar téeméer ak juróom-benn fukk mooy nekk ci xaalisu kees gi fi mu toll nii kon nag loolu moom na ko ñëpp xam ne loolu mooy xaalis bi nekk ci jamee bi mi ngi ci trésorier bi de versi nañ ko léegi moo amaan nag ak ñoo xam ni dañoo tàbbiwaat ci liggéey bi ñu war leen a leeral ñi ci dollikuwaat nii toll na ci fukki nit yoo xam ni ren gi lañ ci bindu Bintu Njaay soxna sëñ Alaaji moomi la Ndey Cuba Jeng soxna su Baay Cheikh la moom am sa Jeng bu sa Jeng soxna Baay Siini la moom Baay Moodu soxna Sëriñ Jeng Baali dugg si na ci liggéey bi Sëriñ Jeng moom Moustapha Jeng tëgg Baay Sëriñ moom Moustapha Jeng tëgg dugg si na ci liggéey bi Sëriñ Mbàkke Jeng Gaynde dugg na ci liggéey bi Moustapha Jeng Gaynde dugg na ci liggéey bi Mohamed Jeng moom Baay Ahmad Jeng dugg na ci liggéey bi Xaalim Jeng moom Faati Moor dugg na ci liggéey bi Ami Ñaan moom Ahmad Siise dugg na ci liggéey bi kon fukki nit ñi ñoo tàbbiwaat ci liggéey bu ren bii kon nag loolu moom la ñu dénkoon xam ne nag am na yeneen yu jot yoo xam ne jotuñu ko dugalaat muy am na yeneen yoo xam ne si
mooy xaalis yi nga xam ne jot na fee ñëw te jaar ci weef bi yooyu moom cormettre nañ ko nii ba bind ko loolu moom day suñu ko dugalaat ci kees gi incha allah bu ñu xamee nu mu toll waaye nag nañ bàyyi xel na daal loolu mooy li ñu dénkoon ñu yoroon ko doon ko toppatoo doon ci soññee li ci desit nag mooy xaalis bi doyuwoon ko dara lu dimbalee ci rek ak bu liggéey bi demee ba nga xam ne daa soxla ay matériel ñu xool matériel yi nga xam ne maanaam soxla na ko ñu jënd ko ci mu nekkal fi ñëpp boo ci bokkee lañ ci tënk nga mën a doxal loola matal loola nga mën a jot ci bagage boo ci bokkut it la nga xam ne si tey boo doon wuti ci ay bagage ci àll baat soo ñëwee moom noonu la koy luyee boo ci bokkee nag li la ciy war rek moom dañ la koy daal di yëkkati jox la ko. di leen ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu may nu fekkee at yu bari mu may nu jàmm ak wér ak wérle ak xéewal lépp na dolli ko barakatu Cheikh na Amadou Khadim ginnaaw loolu bu ñu nuyoo ginnaaw nuyoo bi noo ngi sant mboolem te koo xam ne jóg nga ngir agsi ci jataay bi ngir jamiya bi di sant koo xam ne amoon nga yéene ñëw te son borom dogalul nga mën fee agsi ñoo ñëpp amal nañ leen sant ñu ngi leen di sant amma ñuy dolli ci waxtaan wi lenn nag moom day niru kon xajamal léegi weesu ndax li ñu wax lépp te tàmbalee ci sëñ Baara mi njëkk a wax moom soxna Maguette Diop ba ci ki mujj a wax li ñu fi waroon a wax rek ci leeral ak ci ndigle ak tere ak soññee loolu lépp wax nañu ko léegi kay yàlla nu yàlla may dégg ak nangoo topp ak nangoo jëfe loolu rek moo mat a ñaan te ñaan gi danga ci day aajo laxasaayu fas ci yéene dox ci kenn ku nekk ci nun muy góor muy jigéen muy ndaw muy mag di delluwaat di sant di yeesalaat di soñ sama bopp ci lii may bëgg a wax di leen ci soñ muy képp koo xam ne yoon nga njaboot mi nga góorgóorlu ba teg leen ci li mag ñi tegoon njaboot gi jiitu jàngal leen jéem leen a jàngal jéem leen a yar jéem leen a teg ci yoonu njub ndax lii fi taxaw lépp lim nañ ko wax tuddoon nañ ko ci bu njëkk la muy at yi war naa mat ñaar fukki at yu manqué waaye lu mu ci mën di doon rek yàgg gi li ko tax a yàgg te jamono ji bëriwul xëy na du ñàkk waaye adduna doxe noonu la ko sabab ba mu agsi fii xam-xam mooy jiitu lépp loolu sëriñ bi da koy fàttali ci téere yu bari ñu jàng xam nañ li ma wax alxuraan njëkkoon koo wax lii ñu def it alxuraan ni ko moo koy sant yàllaa ko santaane muy booloo ay jullit yu ànd nekk benn di dimbalante di yërëmante loolu ndigalal yàlla la ndigalal yàlla nag buñ la koy fàttali wala ñu di ko jàngal dañoo bëgg nga jëriñoo ko di jëriñoo gi mooy fexe ba yow la la ca rëccoon nga di ko dabaatal loo ca mën sa njaboot nga fexe ba loo ca mën nga teg leen ci yoon ndax xam-xam kat ci la bokk moo téye lii lépp li ñu fi doon wax lépp li muy bari li ñu wax te binduñu ko fenn dañ koy fàtte day réer di naax saay waaye li ne ci téere yi lu mu ne ci mbind du réer du naax saay ndax li ma ci jox firnde mooy kii di secrétaire bi ak kii yore porte-parole bi ak président beeg vice président yi ñëpp luñ bindut boo leen laajoon daaw luñ ci bindu woon mënuñu ko wax te lii fi sëriñ leeral xam-xam la pasteef la ak bëgg la ñi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi ña ko tàmbali woon moom dañ leen ñaanal yàlla rek yàlla na leen yàlla fay seeni yéene fu ñu mën di nekk ndax boo toppee li nga war a wax lépp nit ñi dafa guddi ginnaaw loolu xam-xam bi ma doon waxee ci laa dellu si ñun xëy na bari liwuñ ko waaye amoon nañu yéene xam lépp xam lu bari ndax sama mag ju baax ji dama ko daan wax am na benn bis may naxasaale di jël xasida yi di jàng mu woo ba fu kenn nekkul ak yàlla na ko yàlla dolli leer moom sëñ Sini Dia ne moom Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne ma yaa ngi naxasaale nangu woo jàngati àggale sa alloo ji àggale sa téere bi na nga xam ne xam-xam day
kenn ku ne da ko war a am ndax li tax boo ko amul ngir jiite kenn it ñii moom mënoo leen a ñàkk a jiite sa soxna sa doom sëb sëb jigéen daañu la laaj masala te boobaa kat boo sañoon lu ñu la laaj da nga mën a tontu ma daal di laxasaayuwaat fexe ba àggale sa di bind ay rob ko ni si bëgg isib te du ma ko mokkal waaye dama koy bind jàng ko ba ratax rek ma jàll ba téere ba yegg loola nag bu ma sañoon tey lii suñ sët yi am yàlla na leen ko yàlla barkeeral muy am xam-xamu jàng xam-xam jàng alxuraan man cee doxal seen addina ak seen àllaaxira loola na ci ñëpp tënkuwaat te delluwaat ci li ñu fiy tere li ñu fiy digle lépp yàllaa ko digle ci tënk li ñu fiy tere yàllaa ko tere muy jamiya bi ci loolu la tënku ci la looloo tax ñu yónni yonante yi moom moo tax ñu indi ñu mel ne jamono ñu mel ne Serigne Touba ñuy ay roykaay duñu digal ñu ci jaar ñu ci jéem a jaar kon nag loolu li ma leen ci jox firnde secrétaire bi leeral na soxna sii di soxna Aminta Diagne itam xam ngeen ne jàng de neex na de baax na it am na martaba yu bari yoo xam ne nii jàng rek la moo la ko mën a moo la ci tax a mën a def boo bëggee jaamu yàlla da ngay xam boo bëggee doon taalibe dëgg-dëgg da ngay xam ndax ñooñu doo nga nañuy jiital mënoo jiital ko xamut kon nag ñooñ soññ xale yi si xam-xam ci jiital am na ci ñuy góorgóorlu nag ñu ci bari seen i doom wàcc na ndax ñun ban say toll jamono ji day sens waaye loolu lépp ñoo koy jéggalu yàlla di ko jéggalu jotaay bi ginnaaw loolu itam ma di leen fàttali ne am na loo xam ne nii sëriñ bi dana koo waxoon boole na ko ñun ñëpp bi ñu àggalee liggéey bi ñu doon defal soxna May Mbàkke ñoo ko sosoon di ca dox di ca jox amoon yéene fekk ko am na ñoo xam ne ka yoon jëwriñ ja ëppoon ci yéene ëppoon ci pas-pas yàlla dogal ba ñu jéble ceebee fekk na ko ñibbi àjjana yàlla ko yàlla doon yërmande mooy sëriñ Abdourahmane ak ña ko jiitu woon bañ joxee ceebee kero ak lañ ko boole addiyee jë Moussa Diagne ngi nee toog tafa ndoxal bi ñu ko joxee sëriñ bi wax ko ba pare sëriñ bi dégg ko da koo teg nii daal dina ko Moustapha bu ngeen lii boole leen ko ak caabi yi joxal ma ko soxna si te ne ko liggéey baa ngi nii bu ngeen ko defee ba noppi nag damaa bëgg ndax lii sax waruma ko war nax ci rajo ci téléphone laa ko waroon wax damaa bëgg ngeen bu ngeen ko joxee soxna si ngeen di jàppale soxna si baat boobu nag waxul woon weer waxul woon at suñ ngirum dund feeg bu ñu digal leneen ci soxna si rek loolu mooy suñu digal am na ci ñu koy jëf nag ñoo xam ne ñu ngi koy jëfi tasawuf du ma ko yëg Ahmadu mi ko gën a jege wala Moustapha du ko yëg loola yàllaa koy fayal boppam ak sëriñ bi loolu nag laa lewoon la moom jotaay bi fokk ma jàllale waat ko ñu yeesalaat ko fexe ba képp koo xam ne yaa ngi ko doon def ci suuf nga yokk sa loxo ku ko doon def ci bitti ku ko bëgg a def ci bitti it mën nga koo indil Ahmadu mi wala Moustapha Boussa mais loo yaakaar ne boo ko yitee sa sëriñ mu bég ku ko am te man koo joxe ngir yàlla ak jëmmi ndigalal sëriñ Moustapha da nga xam ne loolu ndigalal sëriñ Moustapha la ndax sëriñ Moustapha joxaatuma fi ndigal leneen lu ma yëg baaba kenn jékki ko ne ma sëriñ Moustapha nee na leneen loolu nag kon nan ko yeesalaat te kenn ku ne boo delloo sa kër nga seet la nga attan ak la nga mën nga def ko tasaw indi ko yaa xam da nga ko yóbbu sa bopp yaa xam da nga koy jox Ahmadou wala Moustapha loola ndigal la nan ko yeesalaat ba ba ni am leneen ndigal boole ko ànd ak moom parce que yéen a ànd ak moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu taxawaay ndax li fi waroon a wax lépp wax nañu li fi waroon a def lépp def nañu li ci des nag mooy dégg nañ ndigal bi parce que yéen a laxasaayu jëfe ko rafetal ko te dugal ci yërmande te dugal ci pas-pas bu wér boo xam ne nii kenn ku ne la nga wax da nga koy gëm kenn ku ne la nga ci dégg nga fas ko yéene jëfe mun ko defee rek lépp dana jag ni li ci toppaat mooy mbooloo mi ñuy wax jamiyatul islamiyya jërut ñu ci jaaraat lépp wax nañ lépp yàlla la ak yonent bi ak sëriñ bi ak ndigalal mag ñi ak seeni taxawaay yéen ñii ndax kat Ahmadou mii jàmbaar la lool ak ñi mu àndal ñëpp nga tàmbalee si moom ba ci ki mujj bindu tey ñëpp am nañ pasu doxal li yàlla digle moytu li yàlla tere ak ndigali sëriñ bi daanaka ndigali sëriñ Tuubaa moom weesuwul ndigali yàlla
ak topp yonente bi ak dimbalante ak topp ak yërëmante ak dimbalante ci biiru bokk te loolu yéen a ngi ci wax nañ yokk pasteef yi yokk yéene yu rafet yi tey diisoo li ma cee dolliwaat mooy communication yi jàmbar ngeen lool ñu ko yor sonn nañ lool kii yoree ñaanal way dawle yi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ki yore communication jamee bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax kat du liggéey bu woyof du liggéey bu woyof de du liggéey boo xam ne nii ku amul pasteef ak bëgg mënoo cee dox ñaari at yoo xam ne joxoo ko keneen liggéey bu metti la kon nag yéen ñi koy jiitu ak ahma mi jëwriñ bi ak ñun ñi ñoo nekk seen kanam noo ngi leen di xamal ne noo ngi siyaare sëñ Bas moom Baye Abdou Ngone mooy suñu kilifa ñun ñëpp ndax kàddu yi tey bu fi nekkoon mooy toog di ko wax kon du ma sañ a wax ginnaaw nekku fi nag maa koy waxaale mi ngi noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak njabootam te xam ne li ma ko waxoon fële ci kër soxna ñaan rek lay waxaat ñaari kuréel yi ak sant yàlla la ak yokku la ndax foofu gisub daayira yëpp ci Sénégal daayira Cheikh Ahmadou Mbacké moo ci jëkk moo jur daayira yëpp ñaari daayira nekk ci kaw suuf kon nag lii nañ ko def nañ ko jàppee noonu rek jàppee nag ni daayira sëñ Cheikh soose woon daayira ci adduna bi muy yokk moo waral suñu ñaari kuréel yi nag deful doon ñaari kuréel ñaari aw tur rekk la ndax famille bi benn la mbokk yi genn la munoo séparé ndax munoo xewle lenn ba mbooloo mi ñëpp a ñëw bu dee xew jàmm la bu dee xew leneen la ñëpp ngay gis kon loolu ña nga ca woon démb léegi nag loolu ñu doon wax di ko wax nañ ko kenn ku nekk ku mën a boole ñaari falilaahi la am ak cant la ak yaatal ak dolli ko dong ci la tuyaa bi ci gën a bare ci la yiw bi gën a bare ci la bëggante bi gën a bare ku ko mënut fa nga féete it def fa la nga mën te yàlla rek tax buñ ko defee rek tey yëgoo te yenn communication yi am na ñoo xam ne téléphone yi dañ koo amagut am ñoo xam ne léeg-léeg day yàqu am ñoo xam ne léeg-léeg duñu am loolu nu ñu koy wax connexion léegi am na ci ñoo xam ne il faut ngeen di leen di woo téléphone individuel par kenn ne ko nangam bi bëggoon nañ koo def loo ci xam wala nangam yëg nañ ko wala ñu def ko benn 5000 def ko ci rajo bi def ko communiqué ñëpp déggandoo ko ku déggu sa mbokk sa morom déggal la waaye téléphone yi lu baax la lu yomb la ci ko am connexion ak farlu ñu yom borom téléphone yi dañoo war a di góorgóorlu ci farlu ci di jàppale ñi amut téléphone bu mën a jël connexion loolu it demoon naa leen ko fàtte ndax kër ku ne téléphone bu am connexion war na faa mën a am ñu farlu ci di déglu ndigal yi jógee ci sëriñ bi ndigal yi jógee ci daayira yi ndigal yi jógee ci jàmmee bi bu ko defee rek lépp dana jàpp ni lépp dana yomb bu ko defee ñu taxawlu foofu wàccee suñu kàddu ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañ ko teewee déwén yu bare